suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ziare baat bu màgg bi baat bu kawe bi baat bu sell bi muy baatu la ilaha illallah bi nga xam ne moom lañ fi bokk doon yëkkateendoo yàlla nañ ci yëkkatiku ci darajaay Cheikh Moussa di bëggee mbokku taalibe yépp di leen jaaramaal ci teewaay bi di rafetlu kàddu yi jiitu muy Cheikh Mor ci ubbi bi ak nuyoo bi di bëggee bu baax sang bi Cheikh Pape comme ni ko Cheikh Mor waxee muy kilifa ak daaray Masaalikul Jinaan lil aarifina billaahi di ko ñaanal suñu borom guddal fanam yokk wéram àggaleel ko ay naalam ci lislaam te ñu ànd kook moom di ko ñaanal mbooleem jullit yi rawatina taalibe Cheikh Moussa yi di ziyaare ki nga xam ne moom moo ayee daayira bi tey muy suñu sëriñ di suñu jëwriñ di hit ku ñu teete ci péeyub yàlla bi muy seex sëriñ ñépp xam fullaam ak faydaam ak njàmbaaram ak bëgg yàllaam wax dëgg yàlla yàlla na yàlla defal ko paj ak aajo ak mbir mu jub ndax li mu aajo woo xam nañ ko yàlla defal ko fan ak wér barkeel dundam te may ko mujj gu rafet defal ko mboolem jullit muy ku baax wax dëgg yàlla comme niñ ko waxee ku am fulla ci li nga xam ne nii moom lañ ko jox te mu tàllal ko ba ñun ñu mën cee jot si te ba léegi fa mu tegoon tànkam foofu la teg tànkam ci yemelewut baat bii ñu ko jox ak xam-xam bi ciy dotteekoo ak dara kon loolu mooy sababu mu woote bis bu mel nii di rafetlu itam daayira bi wala daara ji niñ ko tuddee muy jokkoo ndax olof yi dañoo wax ne ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj te mbooloo mooy doole te a jamaatu itam rahma waxaat yaddullaaha maa jamaa kon mbooloo am na solo waaye ci biir mbooloo mi itam booloo gi da cee am solo te dafay mel ni jokkoo bu amee rek ak saa gindikoonte dina am bëttante dina am ñimente dina am ànd dina am te bu ñu àndee rek ak saa njariñ mën naa jóge ci kenn ku ci ne jariñ moroomam parce que kenn ku ci nekk am na loo xam ne nii ak saa soxla nga ko te amaana mu ngi ci sa moroom kon bu ñu àndee rek kenn ku ci nekk bu gësee moroomam ñu xamante rek ndekete ñun liñ soxla lépp am na ci suñu biir te loolu bu ñu seree ñentee war a jigéen ñëwuntewuñ bëttantewuñ loolu mën naa am du am te lu ci waaye góorgóorlu ak lu mat rek dina am lu manqué loo xam ne amaana mu ngi ci moroomam kon nag lu am solo la yàlla na ci borom bi teg loxo barke Cheikh Moussa te it dajaloo giñ fi dajaloo ànd gi ñu ànd yëkkati baatu laa ilaha illallah kenn ku ci nekk am na yëg-yëg boo xam ne nii am nga ko ci ndax amaana kenn ku ci nekk mën nga toog sa ruq rek si kar waaye nag njariñal ànd toog si karandoo taxaw si karandoo loolu beneen affaire la te it lii may nañu ko tey may nañu itam ay mbokku taalibe yu gëj a gisee gëj a saafonte ñu saafonte ndax jamono ji xat na te it demewul nam deme woon kon nag loolu ñu ngi ciy sant bu baax ci ñi ñu ko defal li waral daje bi nag ak oote bi daanaka Cheikh Mor laal na ko muy li kilifa gi waxoon ne bu sañoon buntu kër bu nekk ñu tànt fa yëkkati fa baatu laa ilaha illallahu buñ paree ñu leeral ko jaamu yàlla yi ndax ñépp ñu ngi wax laa ilaha illallah niñ koy waxee waaye su fekkee am nañ ci xaal wala yëg-yëg wala xam-xam buñ ci dolleeku
ba wax loo xam ne nii nit ñi mënuñu koo dégg bañ gaaral ñu mbaa ñu ber ñu mbaa ñu am fuñ ñu féetale te it ndigalal sëriñ boobu leeral gi ñuy leeral baat bi war a xamal nit ñi liñ ñu déggal ak fiñ ñu féetale ak li am ci ñun du benn dafay mel ni jataay yooyu su yaatoo nit ñi li ñuy yaakaaran te mu lënt ci seen bopp dina am muy ñu leeral leen lan la ñu yëg ci laa ilaha illallah ndax yàgg nañ feek moom di ko tudd di bokk ci ay daayira di ko woy gaa yu neex baat am fi waaye ba ñu dajee duut ak Cheikh Moussa Cissé liñ ci yëguñu ko woon kon ndekete li am solo mooy nga dajeeg waa ji mooy nitu yàlla bi kon nitu yàlla lañ dajeel muy Cheikh Moussa mu def ci ñun lan leerug baatu laa ilaha illallah ba buñ ko tuddee ci suñu làmmiñ dégg ko ci suñu nopp ñu mën a jàkkaarloo ak moom gis ko ci suñu bët akasa kon laa ilaha illallah am na foo xam ne nii akasa foofu la kàllaama gi feeñe muy làmmiñ waaye li koy wax te mu koy waxee ci làmmiñ loolu moo ko war a dégg te moo ngi koy déggee ci nopp waaye moo ko war a gis te moom mi ngi gisee ci bët waaye moo ko war a xam ci xelam waaye nag moo ko war a yëg dund ko ci biir ruuxam loolu nag soo ci amul kilifa lu dul da nga koo toppandoo rek wala nga yem ci xàmma bi ñëpp di wax amaana di nga ko tudd ren ba déwén te doo ci am ak yëg-yëg kon lan moo la ciy jox yëg-yëg boobu muy daje ki nga xam ne wëññil nañ ko secret bi jox ko ci ndigal pour képp ku ànd ak moom mu teg ko ci sa loxo kon baatu laa ilaha illallah ñàkk xam bu ko nit ñi ñàkk xam ak ñàkk xam darajaam moo tax ñu koy weccoog yeneen baat moo tax ñu koy weccoog ay jàng moo tax ñu koy wecceeg ay laneen doy na rek tënk li Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul wax mboolem askar yi nga xam ne nekk nañ ay askar yi ñuy sikkar benn bu ci nekk Sëriñ Tuubaa wax na njëriñam fi mu tàmbalee ak boo ko jàppee lim lay jural subhanallah hasbunallah wa ni'mal wakilu hasbiyallah tawakkaltu alallah astaghfirullah salaatu ala nabi benn bu ci nekk nee na la boo jàppee të ba meññet la lay andil meññet boobu nangam lay doon waaye bi mu ñu bëggee dimbali daf ñeen lakkin xaasa kulluhu majmuu fii sikril fardi xaalaxul matbon kon dafay mel ni li kilifa gi waxoon ne kaay ma tegtal yoon wi gën a gaaw te gën a gàtt ci àgg ci yàlla ndekete loolu moom la ñu sëriñ bi waxal ndax yooyu yëpp boo ko doon topp benn par benn nga koy jàpp ba witti ko mu ne la nag yooyu yëpp meññet yooyu yëpp taje nañ ci benn baat muy tuuru farata wi muy laa ilaha illallah mooy farata lu dul laa ilaha illallah ci askar yi sunna la te farata nag niñ koy waxee sunna du ko jiitu dañuy wax farata yàlla ba pare door a wax sunnaas yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbooleem loo xam ne dañ koo sunnaal su fekkee baat bi jiituwul boo ko dee def sero la kon lan mooy dayoo baat bi lan moo tax ñu akasa joxe ko lan la ci suñu borom wax lan la ci yonent yàlla Muhammad wax lan la ci gaa yu baax yi wax loolee nag nit ñi ñu ngi koy jàng waaye wóolu ko lañ deful yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne afdalu ma qultu anna wa nabiyyoona min qablihi laa ilaha illallah li gën ci li ma doon wax maa ngi yonent ya ma jiitoon mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ku yàlla mës a yónni loolu la jox amaa nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla def ko koo jox mu xool ko yëkkati ko ni mu ko mën a tuddee mooy làkk wi nga xam ne moom la nàmp muy laa ilaha illallah mu tekki ne dafa dàq te dàq gi mu dàq bàyyiwu fi lenn li mu saxal nag mooy aji nekk ji muy suñu borom muy laa ilaha illallah borom xam-xam yi ne nafyu la ak isbaat dafa dàq saxal dafa dàq lépp saxal lan allahu
kon ñi koy wax su fekkee dégg nañ ko li ñuy dàq na li sax kan lañ fiy nekkal kan la ñuy séqal kan la ñuy dundal muy suñu boroom. kon nag kenn dégg gi amagul kon ndekete ñun déggaguñu liñ yónnee. yàlla kenn la loolu rek la baat bi tekki yàlla yonent bi mu mës a yónni li mu wax mooy demal ci jaam ñi wax leen yàlla kenn la. Cheikh Moussa bi mu dikkee ak saa ba muy wax ak taalibeem ba mu ko waxee ne ko jaam ñi sonn nañ dimbali leen juboo nga ak sa borom te boo ko ñaanee dina la ko may daf ne jaam ñi nañ ma wuyu fi ma leen woo ma warul leen teraanga te du doon man. jaami yàlla yi nañ ma wuyu fi ma leen woo ma warlul leen teraanga te du doon man dégg nga Cheikh Moussa de yàlla la te ñun nag ku ci am benn cër rek na yawa te moom dafa delloo woon yëpp ci mbir ma dafa ne jaami yàlla yi nañu yëg wéetu yàlla gi. yàlla càppaacoli la amul kilifa du diisoo soxlawul njariñ dafa nekk aji nekk la ci nekkam googu la amale lépp lu am lépp lu ñu am na bërëb sàngam dafay jóge bërëb sàngam kooku du yàlla te mësta dañ ci nekkam gi te ca lay soppee li mu amal di ko nekkal di ko toxal kooku nag mooy ki nga xam ne ku mës a ñëw xakk saa dayoo boobu nga bëgg nit ñi àgg fa te jàngale na ci ne mooy ëwal yàlla mi fi jëkk ku muy jëkkanteel mooy aaxir mooy li njëkk moo mujj ëwal ak aaxir ku nekk xam na ne fa nga njëkkee rek foofu nga mujj te li mu bëgg sax foofu la bëgg loolu la bëgg nit ki teg ca tànkam li njëkk wàcc ci yow loolu la soo ci jéemee pexe ba mënta sotti nga delloo ko ci yàlla soxlawu ko yàlla moo fi nekk te nekkagu fi dara nekkandoowu fi dara saayir la baatin la waaye yàlla ki ko xam kay nekkatul baatin ci yow kon saayir la baatin la ci ko xamul saayir la ci ki nga xam ne nii da koo xam léegi nag mu teg ay teggin yoo xam ne yow mi dem ba dañ kumpa ci saayiru yàlla kiiraay yi suñu borom teg muy ay asbaab yoo xam ne ci lay doxale nguuram nga teg ko ci sa maanaa mais nga ginneeku ci sa xam-xam xam ne yàlla moo fi nekk te moo ne fàng fa ayna ma tawallu fa sammu wajhu llaahi inna llaaha waasi'un aliim loolu nag jàng ko ci téere bi taxul nga egg ca xam ko ndax li tax taxul nga àgg ca xam ko saa yoo jëflanteeg moom nga ak saa geesu keneen ku dul yàlla kon il faut que xam-xam am xam-xam boobu yàlla soxla nag moom la nit ñi umpule yàlla nag ne leen comme ni ko Cheikh Mor waxee te alxuraan andi ko binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu lu dul la wax lu dul waxul pour de illaa la wax laa ilaha illa allahu wa maa xalaqtul jinne wal insa illa li ya'buduuni kon nit ki nan lay def ba léppam doon jaamu yàlla waaye du pour nga mën a jaamu yàlla man la neen da ngay dem ba sam bépp xarakaat nekk jaamu yàlla foofu nag dañ fa yóbbu nit xëyul xëy man fa àgg su fekkee nit ki day mën a jaamu yàlla man la neen dafa échec ndax leneen loolu taxul yàlla bind ko nan ngay def nag ba mboolem sa xarakaat yi bu dee lekk la bu dee naan bu dee nelaw bu dee sëy bu dee liggéey lan la ñu alxuraan wax sax man talabal risqa ala maa yu sànn wa huwa fii jihaad lu ko gën a kawe ci lislaam kuy sàkk wërsëg ci ni ko yàlla sartalee ngir dund ci dundal sa njaboot yaa ngi jihaad jihaad lu ko gën a kawe ci lislaam kon naka la ñuy def ba àgg ci dimension boobu loolu julli mënu ko ci nit or mënalu ko nit asaka mënalu ko nit dem màkka mënalu ko nit topp nit ngir sant ak askan mënalu ko nit damay wax ne montre comme ni ma koy misaale di nga ko jënd ci marché bi na doon sax jamaa mën naa baax waaye soo ko réglé wut ci heure du la jox heure normale te lu mu rafet te mënu laa jox heure te heure nga ci soxla yow doo am heure kon nit dañ ne montre yu baax yëpp am heure olof ne xanaa yi ñu réglé montre mën nay dox te amul heure nit mën nay dox di yëngatu di tal suba ngoon te jaamuwut yàlla te mën naa julli ba pare mën naa dem màkk ba pare te jaamuwut yàlla kenn du ko jàngal wax mënoo maa jaamu te xamoo ma fa kayfa ta'buduuni in lam ya'rifuuni Cheikh Moussa nee na daf la ijji tata
tata xam nga mooy lan muy miir baaraas sa digganteeg moom feeg loolu leerul mënoo koo defal dara te nit ñi xam yàlla la ñuy sikki sàkka mbaa ñu koy weddi te ku weddi xam yàlla yàlla nga weddi lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf soo ci bëggee jariñu keroog nga xëy wut ci xam-xam te loolu waxut xam ma te def nga yitte ba xam ko ngir lan ñoŋal sa mbir rek yàlla mi la amel la di doxal sa mbir te képp koo yaakaar muy président muy xalifa muy xutbu samaan ni la yàlla ame la di doxal sa mbir te kenn fekk ko ca noonu la ko amee ko di doxal mbiram li lay gaar yépp da koy gaar dayoo buñ ko mën a jox nelaw dina ko dugg am déet du président du xutbu samaan du xalifa général jaamu bi yàlla bi ñuy wax nelaw wala tawat wala faj aajo kum ci dal luñ la jiñ di nga delloowaat xam ne yàlla rek ay yàlla te nangu ko nag ak mat la mais yàlla moom loolu du ko gaar laa taqasuhu sinnatun wala namun kon kooku bu nee nañ ma xam ak fi mu jaar ak doomu aadama nit war na nekk ab jullit waxuma la sax jullit nit ku nite rek di sikki sàkk ndax yàlla war nañ koo xam te ay lim la andil ci ay pàkk pour nga xam ko ay dars pour nga xam ko dafa bari moo tax yàlla ku amu jotu naan ay layoo wala diw laa yaakaar mu layal ma boo dee safara nga jëm yàlla ku ko mën a yey lim la jox ci ay moyens teraanga jëm la jox la xel ak xalaat xoolal li yàlla bind lépp yàlla teg ko ci sa loxo lu nekk am na ay mbindeef yoo xam ne yàllaa ko terale nit bu ko yàlla tàggeetu tan ngir xel mi mu la jox nga noot ko ci wallahi asim bu xëyee balaa ngoon mu faagaagal seen kër yëpp yàlla terale la ko bàyyi sa soxna bàyyi sa doom jël mbindeefu yàlla comme yow daal di koy terale sa doom wala sa soxna wala nga tag ko ci saret di daw dépense di dundal sa njaboot xamul sama biir a ngi metti xamul suur sonn naa xamul lana acca rek te doo ci xalaat kooku la defal loolu kooku mooy kan moo ne la xam ma gis nga Firawna lu mu kàccoor doon na ne xam dofut dina jàpp ko de ginnaaw nee na maa yàlla mi gën a kawe rek xam na ne yàlla am na te li muy kàccoor waxut maa bind asamaan ak suuf waxut maay fenkal jant bi loolu kenn rek la kooku nag moo ne nañ ma xam naka la ñuy def ba xam ko te nit mënu koo xamal boppam réyam xel xamlewu ko moo tax toppante war a am yàlla asbaab yi mu bind teg ko pour ñu dund ci mu doxal nguuram gi moo ci jàngale rek kenn ku ci nekk am ndey ak baay am mag am nijaay am sœur respect mën a dugg organisation am mais yàlla bu ko neexal mu bind ñu comme ni mu bind suñu maam Adama mais kon ñu songante ndax dëgër bopp ak nit ak ñime yàlla am te loolu yëpp mu ñu tegal pour ñu organiser wu nit ñaa ngi koy bëgg a dajji ngir lan wàcc ci forêt bi maam nañ dugg ci forêt bi amul kenn ku leen mën a arrêté nit ñi dañuy jëfandikoo comme ay mala yi sax léegi da ngay seetaan ñuy dimbalante léegi loolu lu ko waral ñàkk xam yàlla day delloo am réew ginnaaw te réew mi mooy yow ci sa bopp balaa réew mee jag nit dafa jag ba pare nit kooku ñu war a defar nag moo yàqu tey ñi lan réere yàlla parce que xamul boppam te yonent bi nee na ku xam sa bopp xam sa borom léegi nit nag war naa poser boppam question moom mooy kan mooy doomu diw ak diw wala nangam ak nangam kan moo jur nit jëmm moo am ndey ak baay am góor ak jigéen moo am ay couleur waaye nit ki moom hakka sa nit kooku nag la yàlla waxal ne ko xam ma bala nga maa jaamu yàlla bàyyiwu la de dafa wax ak yow wàcceel la ay yonent ne la topp leen wali kulli qawmin haadi kuréel gu nekk dinaa leen boole ku leen gindi wax ci alxuraan ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqoo ilayhi alwasilatu wa tujaahidoona fi sabilihi la'allakum tuflihun yow mi ma gëm te ragal ma na nga wuti wasila boo demee seet wasila woowu ba pare nga jaayanteeg moom ca yoon wam la tëralal xaj na kon man ma yërëm la kon wasila bi pour lan la wasila woowu la yàlla wutloo nag tey nit ñi ñu ngi koy topp ci turux yi
kenn ku ci nekk ne am naa sëriñ di ko tiitaroo di ko bàkkoo di ko yëkkatiwoo waaye la war a dox ci diggante sëriñ ak taalibe mi ngi koy joxe. taalibe yi ngi bay tool ñu ngi joxe addiya ñu ngi jënd ay oto waaye sëriñ si respecté wuñ taalibe yi pour dox seen digganteeg saytaane yóbbu leen ci yàlla. kenn du jaamuwaaleel yàlla kenn du deewaaleel kenn du lekkaaleel kenn sa sëriñ du lekk nga regg du jaamu yàlla wàcc la daf lay xamal yàlla xamal la ni ñu koy jaamoo nga jaamu. sëriñ si ñuy yaakaar ne nag dañoo topp ci ñoom ngir neex nay wala aw sant boo ëllëgee yomal xiyaam ñu topp seen ginnaaw ñu tinuñu àdduna misaalam àllaaxira la. amul kenn koo xam ne nii samp kër takk soxna yor ko di joxe dépense sa sëriñ nga ko xaar te faj aajo àdduna la gën a yombe ci yomal xiyam. da ngay dem ba benn côté nag taalibe yi dañoo ñàkk fayda ba pare dañoo bëgg lu yomb ndax néew lese woo dee na sëriñ bi lay xaar ci dépense néew moom lay xaar ci takk soxna néew moom lay xaar ci mu tabaxal ma kër waaye buñ jëmee ci wàllu yàlla rek nga bëgg koo wékk benn waaye oyofal ko loolu ay tappale la te du njub. njub gi mooy dangaa réere yàlla koo yaakaar lu mu am xam-xam lu mu am daraja su fekkee xam-xam mënu lu caa jox wàcc ko nga seeti keneen bala ngaa dee yàlla jox la yàlla. gis nga bàyyi sëriñ am sëriñ bàyyi ko wutiwaat sëriñ araamul de nit ñi ñoo ko réer rek te bu sëriñ ba ma tee sëriñ sax soo àndee ak moom pour mu defar la mu dem ba xam ne yow mii tële na ci defar la boo fa jógee dem wuti keneen koo xam ne mën na la defar moom da cee war a kontaan ndax sax defaru la bëgg. sëñ Touba nee na soo àndeek sëriñ pour mu defar la nga jekki ba ci yàgg nga bàyyi sëriñ boobu dem yeeslu ci beneen sëriñ pour sëriñ boobu defar la nga dem sëriñ boobu defar la sëriñ bi bu ci amee xol bu metti ba nga baax matul sëriñ ndax defarul rek la bëgg defaru nga. kon ndekete sëriñ si ba léegi am nañu feebar parce que taalibe yi duñ pour sëriñ si pour yàlla lañ jàpp ñu ñi ci tooli xare duñ seen jaami juddi ay juddu sëñ Touba loolu la wax. taalibe yi jàpp leen ci ay xare ma sàmba mu ne ko Mbàkke mu ne ko ma sàmba mu ne ko Mbàkke mu ne ko ma sàmba mu ne ko Mbàkke mu ne ko taalibe yi jàpp leen ci tooli xare duñu seen ay jaami juddu ay sàmm képp ngeen doon ci ñoom. sàmm nag bu xëyee di sàmmi dinañ ko bindal ñaari raa muy bu mu ruur bu mu réer ndax kat ak jur du fayam ruur am ab sër bi mooy fayam ruur ab sàmm mooy sa fayam ruur. kon ndekete taal sëriñ bi am na responsabilité waaye nag boo ñëwee kër Cheikh Moussa dañ lay wax ne bu mu réer bu mu ruur te na regg dañ ciy dolli geneen raa ndax sëñ Touba loolu la wax lakka ru jooxi maa jumooxi bi xayri jooxi wala xataay lakka ru jooxi ñeel na ma ak dellu maa jumooxi ànd ak sama mbooloo bi xayri jooxi ci lu dul ñu xiif wala xataay ndax dama moyut porlu ba fa ñuy fore maam Moussa Ka ñëw na ko sëñ Touba sàmm woon na moom njëkk te sàmm na liñ ko sàmmloo te mësta ruural te képp kuy sàmm gënu koo suurle sëriñ responsabilité la de ah kon gis nga diggante bii wallaay asim moo të te Cheikh Moussa foofu rek la xëy dal taalibeeg sëriñ bu leeree lépp leer sëriñ si am nañ xam-xam mais amuñu ragal yàlla. sëñ Touba dane inna lasi lam yaxsa rabbal alamina laysa bi aalimin wala afnaal fu noonu koo xam ne jeexal na xeetu fànnu xam-xam yëpp bu ragalul yàlla xamul dara. alxilmu yuhyi qalba man taallama yunawiru nufuusa wa yaqihi sulama alxilmu xam-xam ñu ne ko moom sëñ bi mooy wax de yuhyi day dundal qalba man taallama xolob kii sàkku xam-xam yunawiru nufuusa day leeral bakkanam wa yaqihi sulama daf koy jiñal gumba lëndëm ak lëndëm xam-xam bu tàbbee ci yow lëndëm jeex ci yow. Cheikh Moussa nee na xam-xam bi boo ko weddee te weddi ko loo ko weddi ñaar waran ngaa tax nga gëm ko wala ba ñett mu ne ku la bëgg a nax nga gën ko yeewu ku ñëw pour xupp la nga gën koo ñeme ku ñëw pour sànk la nga gën koo wóolu fa ngeen jëm mënta génn yàlla te yàlla noppi na ci yow aw fan wërsëg ak dund lu ci doon yàlla noppi na ci kon nañ dem ci yàlla
kon nañu fexe wax ak jaami yàlla yi li Cheikh Moussa wax muy njàmme dafa ne sëriñ si ñoo làqatu ci geer yi di nax taalibe yi. gis nga Baye Dame Cissé mii mas na ma fekk buntu galerie ñuy waxtaan benn paa magum taalibe la xam naa ko ba léegi dama koy gis muy taalibe daaru ma ne ko man sama waajur daaru la jokku Cheikh Awa Balla rek la gëm. mu ne ma ma ne ko waaw mu ne ma lii ngeen di wax da doy na waar waaye yéen a nekk ci dëgg de mu ne waaye doo leen jubóog sami sëriñu jamono xalaajal daam ñu ne ko góor gi lu tax góor gi am na ay 70 ans xam naa wala lu ko ëpp mu ne rëbbkatu picc du jubóog borom tama lii la ñu wax waaye bu leen ci xaar dara rëbbkatu picc du jubóog borom tama kon tama yi nañ ko tëgg mooy li ñuy wax nañ ko wax pour rab yi ñi ñu war a reere ji ñu libéré wu ku la mënta xamal yàlla sax nga dem julli ji woor asaka te jariñoo sa bopp mbir mi metti na sëriñ bi deful taalibe bi nawle yemalewul sax ay doomam ak doomu taalibe bi bu amee bis sax day wootee tudde ko ku ne li bàyyi sëriñ di wax cérémonie officielle yi ñuy def cérémonie rek la dañ ko lëwase nit ñi koy tudde ñuy ñëw ay moonin lañ leen di jox buñ paree ñoom la ñuy sant taalibe yi nekkoon ca naaj wi togg yi nekk ci naaj wi ba waa kër gi terlu ñoom duñ leen faale mais ñun duñ yeewu àdduna misalam yombal xiyaam la kenn ku nekk fii yaa ngi am sëriñ boo xam ne yaa ngi am ci ay jafe-jafe yoo xam ne mënu ko régler yëgu ko sax mais lan nu ca tegal mooy dafa dem ci sëriñam benn magum taalibe bu sori woon ci sëriñ bi wàcc liggéey sëriñ bi yëgu ko di ter yi bañ dugal ko oto andil ko fëgg ko ñu ne daa fatu ñu ne ko am na taalibe bu wàcc ñu wax ko mu génn kii kana ñu ne ko diw njaay mu ne lii kañ la ñu ne ko sëñ bi yëgoo ko mu ne déedéet ñu ne ko kon de kii yàqu na te mag la nga xam ne kon li ñuy wax nit ñi ñu ngi ciy bàyyi xel te dafa toog dégluñu ba dégg fi ñuy waxee kon li Cheikh Moussa wax nañ wax ak jaam ñi ñu libéré leen ñu dem wuti fu ñu xamee yàlla buñ ko mënut te sëñ Touba li mu wax sax leer na wa in lam tullaaxi muslihan fal taktafi bi ma bi nasaxa alayhi xiyaaru salafi wa hiya sariatu nabiyil Mustafa salaamu sallama alayhi sulwafa boo amul sëriñ boo xam ne muslih la buy yéwénal sa digganteeg sa borom na nga nee na na nga dëpp dem ci lu yonent bi rëddan muy sariatu nabiyil Mustafa muslih la ñuy seet waxuñu saalih rek de am na ay saalih waaye muslih mooy solo si saalih mooy ku defaru muslih nag ku defaru bay defaree góor yàlla bi day jéggi saalih dem ci muslih la wa in lam tullaaxi muslihan nit ki nag mën na nekk fii di garaaw lu nekk saalih waaye mënta defar mbirum kenn de te ñun defaru lañ bëgg kon wasila bi pour lan la ñun bala ñuy dem ci tariixa jàng nañ arab jàng nañ alxuraan fer nañ iji xam nañ julli bu nekk ñaata rakk lañ bu ñu wàccut alxuraan itam faate ako saar mën na julli ba dee xam nañ rukon yeeg sujjóot yeeg lépp xam la salaam buñ jamujee xam nañ ko xam ba'da salaam mais dañoo ànd ak moom lépp dem wuti sëriñ ngee sëriñ bi ñu xamal lekkay moom def na defaram sëriñ bi nekk ci tariixa bi ne dafa wooteel yàlla te xamul fu ko yàlla féete boo ne ko xam yàlla mu ne jomb na kooku moo war te wan ko waruñu koo topp ndax waruñu koo topp ngir maamam waruñu koo topp ngir baayam wala falkat ba lu mu wax barki Dembo Njaay ku rëy bay damoo ndéegum ndeyam mbaa baayam bu baax ñu sew tey damoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax ku fi damoo sa ndey ak sa baay ak say askan nan la fi baax boo mënta xotti baax nañ la baax baaxa nga yem ci xotti baax baaxal nga gaa yi xarnu bi lu baax du baax ba weesu mbaax Serigne Touba moo jàll baax baaxa nga yem ci xotti baax baaxale gaa yi xarnu bi te loolu ñun dañuy jàpp woy wi rek di ko woy mais duñu xalaat lan moo waral loolu sababu nusool bi lan la waaw duñ ko bàyyi xel mais xarnu bi lu yéeme la wax te lu ñu war a bàyyi xel la nit dina lekk ci ci ceeb naan ci ndox tëdd fu nooy ba pare xiif da nga fiy gis koo xam ne ci étage lay yeewoo wala terrasse yor nangami oto ba pare dugg ci njaaxum goo xam ne kersa la koy indil kooku tooxut dafa xiif dafa xiif gis nga ba nga àggee nga war a doon murit bu gën a piir muritub lan wut ngërëm waaw
ndax murit bu njëkk bi wut ak àgg la ak a xam ba nga demee ba àgg nga gën a takaayu gën a feddali sang murit ngir wut a ngërëm. loolu nag sëriñ bi da cee indi ay bayit yu leer naññ. isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaanu xaysu xasada. murit piir mooy ki nga xam ne wutul lenn lu dul ngërëmal yàlla. ñun nag biñu demee ba àgg ci yàlla bi ñu eggee kenn ku ci nekk daa mel ni li la tax na jóg da nga koo fàtte ngay wut ay affaire nii waaja doon wax ñii di ëppalante capital ñii kër yi mar boo leen fulaal waaw ñun li ñu tax na jóg du lii kenn ku mu nekk ci ñun boo bu la ci ak ceex dabee wala ak jëwriñ ba nga fàtte li la tax a jóg ba ngay xam yàlla da ngaa dégg ñu ne da ngay xam yàlla jaamu ku xamul yàlla mënoo koo jaamu te ku jaamuwul yàlla ba dee da ngay dem safara nga dem pour xam yàlla. léegi nag ay problème mu topp si ngalam yi bu demee ba dëweewaat la ba sa pas-pas yàqu xamoo li la tax a jóg yow loolu yow kon perte nga daa mel ni da ngaa perte sax xéewal gu gën a rëy réere yàlla nga fanaanoo ko ci sa xol amatoo soxor ci nit amatoo kiñaan ci nit lu waay am nga yéene ko ko boo amee 5000 francs man cee noo faalewu ko am million mag ñi dañ doon wax démb dalal leen seen àdduna borom ŋàdd yëgul bañ a borom peñe bu yéyee ba seeral nga yéey ba seeral xam yàlla lii lay jariñ ci nit mais nit ñi ëppalante baa ngi fi yàqalante baa ngi fi te ñoo di murit di tijaan di xaadir di jullit ñàkk a maanu gi am wuru jante bi am jëwante bi am léegi baat bi ñuy tudd lan la kilifa gi ñu àndal lañ war a xool ci moom muy Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu moom dénkaane la jot ci sëriñam teg ci tànkam lan la sëñ bi wax ba mu ko dénk neel kii ma yóbbante dërëm bii nay def lu baax di wax lu baax te sax ci lu baax léppañ ci biir nee na kàddu gu gàtt la waaye ëmb na maanaa yëpp bul xoola bul tiit dara bul ragal dara bu la kenn déranger lu yëngu te bul taxulaa jóg yow mooy liñ doon wax ci waa ji ñëwoon ci sëñ Touba rek ne ko damaa ragal safara mu ne ko moom yéemu na ci ku nekk ci biir géej di ragal daay guy tàkk ca àll ba lu ci yoonam ku nekk ci biir géej waaye daa nar a génn kooku dafa amul sens day génn moom mii toog nekk ci biir géej di ragal safara buy tàkk moom day génn loolu la waaye boo nekkee ci li nga war a ne looy ragal lu yëngu lu mu tartar sa yoon néew ci mu tegaat ca beneen baat muy tere tooñ ak fayu nee na damay tere nag tooñ di tere fayu ndax kuy tooñ du mucc kuy fayu du të kuy xëccoo yi du noppalu bu fayoog tooñ jeexee àdduna neex te bu nit ñi bu ñu xamoon yàlla fayoog tooñ jeex kon ñun lim ñuy wax ñu ngi koy jàllale mais ndax teg nañ ci suñ tànk di ko dund tooñ ak fayu moo yàq réew mi te loolu bu amee lépp léegi jàmm am nit ñi fa ñuy wute jàmm yëpp jàmm newu ndax nit ñi bëgguñu ku ne ci kanam bu dee àdduna bii loo fi tanee nit mu commencé fa kastal la kon ñàkk a defaru am na defaru nag mooy xam yàlla te nit ñi yàlla lañ réere te li gën a doy waar te man gën maa jaaxal sëriñ ñi nekk ci tariixa yi ñu yaakaar leen ñooy weddi xam-xamu àgg ci yàlla te ñoom kat tasawuf moo tax ñu di leen jox addiye di leen bayal tool di leen sukkal di leen raamal liir sax bu jógee ci kër gi sëriñ tey nekk sëriñ lu mu xam lu muy jàngale xanaa sëriñ daara bi sax mën nañ la sëriñ la parce que dina jàngale arab Cheikh Moussa Joxaane mii sëriñ la dina la jàngal nasaraan waaye sëriñ bu xamle wu dara ngir bàyyi may sëriñ rek ñu ne sëriñ la loolu dañ koo nangu ci docteur yi kon ñun suñu àllaaxira dañ koo jaay jënde ko àdduna suñu àllaaxira dañ koo jaay jënde ko àdduna ku ci feebar doo dem ci benn clinique bu nekkan fii ci koñ bi papa ji yoroon ko faatu doom ji nekk mécanicien wala mu nekk tijaara comme man nga dem ne moom lay faj ndax baayam médecin la woon booy dem di dee doo ko nangu boo demee ci docteur doo xool góor la doo xool jigéen la doo xool jullit la doo xool murit la doo xool tijaan la doo xool sa ab tubaab la ak leneen la comme xool na la te yow sa feebar bii xam nga ne dafa metti ci yow te bu dogul ci dee nga jëm da ngay dem jaayanteeg moom mu tere la nga bàyyi mu digal la nga def loo ko mag bu la nee sumeekul looy nëbb di nga ko woon da ngay jébbalu dafay ndigal bàyyi tere ci dëkk bu ñuy wax wér gi yaram nga bëgg a àgg te dala koy jaral
buñ nee mbirum yàlla nag da ngay seet nag naan ñang la sant ak si la sant ak mbàkke la sant ak nanam la sant. sëñ Tuubaa waxal na gaa yi na ngeen def ndigale yàlla muy ab sëriñ te bu leen def aw sant muy ab sëriñ lii wax na ko. gis nga tappale moo fi nekk ak teg ay kiiraay di ko naxe jaam ñi mais sëñ Tuubaa lu mel ni jant njolloor la wax wute wut ak yonent bi te wute wut ak yàlla. Cheikh Moussa mii lu mel ni midi la wax sama jaamu yàlla diguma ko kenn bu ma ko yàlla joxee soxla naa ko kaay leen ma xamal leen ngeen ñu ànd jaamu yàlla. tàggante bi màggal yi jayante bi nee na lépp na yem ci sëriñ si waaye jaamu moom yàlla rek màggalal sa sëriñ waaye jaamul yàlla. suñuy jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar dinaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.